faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. mu changé na direct changé na kii fii la jëm si gis nga Sénégal gaa yaa ngi nii toog gis nga Macky Sall fii la jëm si gis nga Ousmane Tounkara man la Cheikh Anne seen frère la Cheikh Anne Macky Sall changé na programme de Macky Sall jógee leen 59 ngeen ñëw 44 street Sénégal gaa yaa ngi ñëw fii ñu ngi leen di indi fii ñu ngi doon nit ñi di indi fii gis nga gaa yaa ngi nii. gars yi fii hôtel bii la Macky Sall ñëw ñëpp dajaloo ñëw Sénégalais yaa ngi nii am na ñëw mais xam naa ci kanam ñeneen dina hôtel bii daal la nekk dictateur bi fii la nekk quoi salafaay da waajee di wax kii naa leen jëlee fii nii quoi salaam les patriotes yéen ñu ma doon laaj man maa doon nuxar di Macky lañ doon lijjanti fan lay génnee dafa waroon ñëw dem jël benn hôtel bi après mu cancel hôtel bi Macky Sall léegi nag après ñu topp ko ba xam fan la war a jëm maanaam xaalis bari la fay Sénégal yaa ngi ne gis ngeen gars yëpp ñëw nañ adresse bi 44 Street la Inter Avenue between Second Avenue gars yi ñëw leen adresse bi moo nekk noonu si kaw boobu ba léegi bu tax gisoo leen ma si live bi dama doon rëbb Macky Sall fan lay wàcc léegi nag dafa bi gars yi demee fële ne 59 Street dafa tiit mu cancel hôtel bi xaalis bu bari la fay xaalisu Sénégal léegi nag bi mu xamee ne ñoom gars yi ñu ngi foofu di ko xaar foofu mu perte maanaam li mu fayoon yëpp da koo perte xaalisu Sénégal la bàyyi foofu ñëw changé ñëw fii nii si hôtel bi voilà ñëwaat fii si maison Sénégal kon gars yi ñëw leen 44 Street and Third Avenue gis ngeen gars yaa ngi nii ñëw leen Sénégal yëpp a ngi fii voilà fi di Sonko rek barke Alxuraan Sonko libéré Sonko gars yaa ngi nii ñëw leen fii ñëw leen restaurant bi fii Macky Sall tap gaay libéré Sonko libéré Sonko voilà waa ji hôtel mu fayoon da ko cancel bi mu xamee ne ñu ñëw fii la cancel hôtel bi voilà fii moom Macky ba am dara dafa cancel hôtel bi gars yi ñu tuxu ñëw bi gaa yëpp gaa yi non baax ñuy ñëw rek na ñëpp ñëw ay programme lañ rek ñi bàyyi ko nga toog man daal ma ko toog moo tax gisoo leen ma bëri ay seconde 5 heures lay ñëw 5h30 partage leen vidéo yi aduna yi yëpp gis ko Macky Sall Macky Sall Macky Sall Macky Sall Macky Sall yéen a ko gisandoo oto baa ngi noonu ñu rey ñëpp ñu Macky Sall ak gendarmerie police rey ñëpp ak milice ñooñu noonu gars yi def ci oto bi quoi yéen a gis da ko ñëpp gis assassin moom xaram jàpp ñi di rey rek Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko! Voilà. Commencez à préparer une petite affaire de toi. Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko! oto baa ngi nii de jël naa ko mu gën a leer oto baa ngi nii gis ngeen oto baa ngi nii xoolal ñi Macky Sall rey ñëpp a ngi nii ba si xoolal ñi mu tëj ñëpp a ngi nii oto baa ngi nii gis ngeen oto bi yëpp jaar na ci mbedd New York yi Macky Sall kay toroxal nañ ko digg New York gi yëpp barki yàlla xoolal manifestation 2021 sax gars yi teg nañ ko ci oto bi écran baa ngi nii ñu lay tàkk rek ci mbedd New York yi gis ngeen Aïssata Tall Sall première doomee laa Ismaïla Madior Fall
léegi ne oto baa ngi oto bi nii lay jaar ci mbedd yor fii ñi ñu rey ñëpp américain yi gis nañ leen. Sonko kese Macky Sall sa nguur jeex na noppaliku xoolal dëggkat yi Sonko kese la ñuy dëgg. Sonko kese Sonko kese Sonko rek Sonko kese Sonko dëggkat Macky Sall yi ñoo ñuy tëggal Sonko kese Sonko la ñu bëgg Sonko la ñuy topp Macky ngir yàlla yonent bi jeexal ngeen si réew mi awal leen ñu réew mi dictateur yi ngeen def firi Ousmane Sonko libéré Ousmane Sonko tey New York wàcc nañ ko zéro liberté Sonko Sonko kese la ñuy topp Sonko kese Sonko kese